sunu xutba ba tey mi ngi jëm ci soññee ci muurum koor ñu tàmbalee ci sant yàlla sunu borom mi aji bind ji tey aji wéet ji tey aji wërsëgale ñu seede ni amul benn buur bu dul yàlla ñu seede ni sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu bi yàlla la yonente bi yàlla la te moo gën ci jaami yàlla yi moo ngi julli ak a sëlmal ci moom yal na yàlla dolli ci moom xéewal ak mucc ak ñooñam ñi ak saxaabaam yi képp ku leen nangoo topp ginnaaw loolu jaamu yàlla yi nanu ragal yàlla sunu boroom tey sàkku jëf ju tax yàlla bëgg nu te gërëm nu ndax lee bu ëllëgee mu yërëm nu dañuy wattandiku lépp luy merloo yàlla ak lépp lu yàlla sib ndax ñu bokk ci ñi ragal yàlla jaami yàlla yi weeru koor jeex na bisum yu tedd yi dem na guddeem yu gën yi jeex na rikkuwaay ku farlu woon ci nun ci rafetal ak sax ci li ci yàlla digle nanga ko mott li ci rafetal u gàttañ lu woon na nga dellu tuub jéem a dabaatal te ñu xam ni yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo farataal ci ñun li ñuy wax muurum koor mu farataal ko ci góor farataal ko ci jigéen farataal ko ci as gor farataal ko ci ab jaam farataal ko ci gone farataal ko ci mag muy saa nag mooy ñeenti mudd bari na ay nattukaay waaye ñeenti mudd moo doon nga koo xam ni ku diggu doon mu nga tàllal sa ñaari loxo ba mu tàll ñu duy ko ba mu fees ba muy ñeenti yoon loola ngay joxe ci lépp lu ñuy dunde lépp lu ay nit di dunde rek la ca gën mooy ñu joxe ko ci la ñuy dunde kon nañ ko joxe ci li ñuy dunde jox ko ñi ko te jox ko ñi ko yàlla joxloo noonu ko yàlla joxloo saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanañ farlu ci di ko génne ñaari fan bala ñoo wari walla benn fan ndax kon nanu ci laabal sunu koor ci génne muurum koor moomu ngir topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak màng yool bu màgg bi ci nekk ten koy def ca la gën a rafet ca la ñuy dunde waaye bu kenn xool la yées ca la nga yor nga génne ko ci alxuraan kat daa wax ni du ngeen am lu baax mbukk mbate bu da ngeen a joxe ca la ngeen gën a bëgg waaye li nga bëggut kat bu ko jox yàlla bu ñu seet li yées ci sunu alal ñu di ko ci génne xanaa kenn du gërëm jox yàlla loo xam ne yow soxlawoo ko ndagam yow mi mbindeef yaa ko soxlawut asa yàlla mi moom lépp kon ku dégg asa kay muurum koor ci nekk ci njariñ ak i xikam ak i mbóot ak li muy waral ci ab yool ak li muy sippi ci ay bàkkaar danga seet la gën a rafet ci sa alal nga génne ko ca te doo ca topp ak nay doo ca topp ak bëgge ndax suñ borom daa mel ni da cee jox ak da cee aj ak texe ndax daa wax ni xat aflaha man tazakka génne asaka jooju muy muurum koor kuy texe ngay doon bu ko defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farataal ko ci xeetam wi ngir njariñ yu bari yi muy làq jaamu yàlla gi ci nekk yonent bi soññee ci ñu xam ni mooy laabal caaxaan ak fagg-fagg yi nekkoon ci suñ koor muurum koor moom moo koy laabal mooy seetal gépp wàññiku di kafaara gépp mooy ci koor gi te ak sant yàlla gu mat la wax ku yàlla bind dimbale la nga fekke wooru koor mu dimbale la nga am ak wér mu taw féexal la nga woor kon lépp lu ca dugg wàññiku luñ ne la dana ko defar loola lu mat a fonk jullit bi yàlla taw féexal dëgg
may ko kàttan mu woor mu may ko lum génnee asaka jooju mu day tànn ca la gën a rafet ci alalam ndax mu am yool ba gën a dijj te day gis xéewalug suñ borom mi def mi ko dimbale ba loxoom di féete kaw te yonent bi waxoon ni loxo bi féete kaw moo gën bi féete suuf kiy joxe kon yool bu màgg boobu mu ci am te du wàññi ci yoolub ñam koy jox dara di mottali ak ngëmam di mottali diineem waaye yow miñ koy jox walla yow mi nga xam ni am nga kilifa gu la koy génneel moo xam sa waajur la walla koo xam ni sa dund moom la war ngaa sant kooko te di ko ñaanal ñaan ci ak dundam ak bu faatoo ndax ku santut nit ka doo sant yàlla te amut lenn njekk lu gën a rafet ku la génneel li yàlla farataal ci yow muy setal saw yaram di defar say jikko di laabal sa koor di mottali sa diine waaye bu leen ko jox mukk ku ko yeyoo wut jox leen ko ñi ko yàlla joxlu walla ko ngeen koy jox na leen wóor ni dana ko àggale ca ñooña ku ko jox ku ko yeyoo wut kat loola du tax mu am yoolub asaka ku ko jël te yeyoo woo ko na la wóor ni lu araam ngay jël bu leen julli ji mukk ca jullikaayu iid ba te joxewu leen ko ndax képp ku ko joxe door a julli ji am nga muurum koor mu ñu nangu waaye ku ko joxe ginnaaw julli ab sarax rekk nga am ci sarax yi teewut da nga am yoolub sarax sun borom nag boo ca sóoratul Ahla moo wax ni texeel na képp ku génne asaka jooju te tudd yàlla ca bisub korite ba te julli giñ cay def ca bisub iid ba kon ñun ak yéen ñëpp yàlla nanu yàlla boole ci ñi nga xam ni bu ñu déggee wax danañ topp la ca gën a rafet aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin ba actualité ak lu mu mën a doon yomb na da ngay bës s'abonner bës cloche de notification bi abonné fii ci touba.net. touba.net, une chaîne d'actualité culturelle, religieuse et information. touba.net, la voix du mouridisme.